jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi. considéré na ko parce que mu ngi julli mais Baye Fall bu dul julli du woor islam da koo considéré wul islam da koo tegul fenn islam da koo ñàkkal fayda islam da koo joxul yitte nga jël kooku ne ko léegi yow yéefar bi nga xam ne yow moom doo julli doo woor yow ponk l'islam yi yow appliqué woo ko yow dabal nga doxal ci biir jullit ñi damal nga dóor leen jox leen ay fetal ñuy nappaate quoi ñu nekk ci dëkk bi di amee leen nit ñi duñu julli duñu woor duñu sangu yor seeni fetal naa dañuy xëbal nit ñi quoi jàpp doomu julli leen xoqatal quoi ay yéefar kan moo leen yónni soi-disant ay sëriñ quoi soi-disant ñi nga xam ne nee na ñoom ñoo fi teewal diina ji ña teewal diina ji ñooy favoriser ña dul julli duñu woor lu may wax dafa mel ni yéen gravité bi wala doy waar bu mu doy waar wala dagg bu mu dagg xol yéen dafa mel ni comprendre li ma bëgg a wax quoi maanaam ña tekkiwul dara ci diine l'islam ña l'islam faat ña l'islam rey ña l'islam reddi xatit ña l'islam considéré wul ñooñu lañ ne yéen daf leen ngeen appliqué diine ci doomu jullit ñi daf leen ngeen fekk jullit dama ngeen fekk booy boo xam ne day julli mais dafa sol culotte yéen yéefar yi daf leen ngeen corriger ko yéen yéefar yu bon yi daf leen ngeen corriger jigéen bee nga xam ne jullit la di julli waaye day meesu yéen yéefar yi yéen da ko war a corriger quoi di napp nit ñi quoi nekk ci dëkk bi di sama bordel quoi ñu bàyyi leen noonu ñoo xam ne tey bu fekkoon Arabie Saoudite la ñuy dëkk kenn waxatul seen wax ñoo nga ca kaso ba wala rendi nañ leen yàgg na Mauritanie gii rek bu ñu gën a jege bu ñu fa nekkoon kenn waxatul seeni wax naam comme wasila yàlla dafa ne moom na nga ko topp wasila mooy ci jaamu yàlla loolay wasila maanaam def dig lay bàyyi tere yi noonu ngay jokkoo ci yàlla noonu ngay àggee ci yàlla de du benn sëriñ bu toog di tappale di la ndax di lekk sa xaalis comme saxaaba yi musuñu jokk ci yonente bi musul am benn xadis ñoom lu ñuy wax jokk mooy yonente bi moo ñëw Umar moo ñëw ci Abbas ne ko Abbas ñaanal ñu yàlla ban wasila moo ci am loolu ban problème moo ci am ma ne Baylo ñaanal ma yàlla wala problème loolu ban bokkaale moo ci nekk loolu mais yéen da ngeen jël sëriñ bi def ko sëriñ bi mais oustaz ñoom foofu ñoom xadiisu gumba bi dañ lay wax foofu xadiisu waaw kay foofu yaakaar naa soo ko leerlee dina am solo de parce que ñoom dañoo jàpp ne gumba bi dafa ñëw moom yaani jàpp jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nekk wasila waaw mu ngoog gumba bi dafa ñëw ne yàlla maa ngi nii di sàkku sab ñaanub yonente gumba bi lii la wax maanaam ci ñaan la gumba bi ñëwul ci yonente bi ne ko dama la jébbal sama bopp déedéet amul benn saxaaba bu ñëw ci yonente bi ne damaa jébbalu ci yow amul loolu mu indil benn preuve jinne bi dafa ñëw ne yàlla maa ngi jub ci sam ñaanu yonente ci man ñii nu ñu mel sax man ñii sax ñoom ni mel man daf maa jaaxal quoi yéen ngeen am xam-xam ba pare ngeen toog ci béréb bi nga xam ne da ngeen war a feesal xam-xam ngeen mel ñi ñu xamul tous billaay man ñi dañ non surtout ma Pape An dafay non moom est-ce que yi muy wax ci neen rek est-ce que ci neen ci loo xamante ni amul benn solo lay wax est-ce que nga yaakaar ne lu yéem nit ñi ca yàlla ci yàlla la fekk du dara man daal ñii non ñoom daal xam naa ñoom dañoo bokk ab coalition daal nga xamante ni duñu wax loo xamante ni dafay génn daal seeni bakkanu
bopp daal vraiment yal na leen yàlla gindi daal nga am xam-xam ba pare daal di suufeel sa bopp di dégg yoo xamante ni ay xuraafaat la doo corriger nit ki danga koy faf sax jàppale di wax ay yal na ma yàlla waaye yal na ma yàlla musal si lii musal samay njaboot musal si bépp jullit waaye asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki Daaru Sunna maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm toog ak di wax ak sa mbokk sufiyanke te ñoom seen jëm bopp yow la ngay wax ñoom gëmuñu ko waaye nag dañuy def jikko naafeq ñoom ñaar ñii ñëpp ay tiijaan lañu gëmuñu li waa ji di wax waaw gëmuñu ko de seen sëriñ lañ gëm de waaw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu Daaru Sunna ñu ngi leen di leen ziara xayaakumullah waaw Cheikh Ibrahima wallahi Pape Hann ak beneen oustaz bi ñëpp ñoo ci yem kay ak Modou Fall ak oustaz TFM yi yëpp ak yeneen oustaz yi ci télé yeneen télé yi yëpp ñoo yem waaw li ci gën a doy waar mooy ñoom dañuy xam ni gaana li muy wax dara du ci dëgg dara xam nga gaana ci boppam sax moom daanaka ñëpp classé nañ ko ci kaddaabuna yi ñi nga xam ni suba ba ngoon li ñuy def seen poste la ñu wut tey fi ñu koy amee mooy fen wax lu amul waaw loolu moom ñëpp xam nañ ko ci ñoom mais ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee oustaz di leen xaar ci ñuy def ay léeg-léeg ñoom ñooy nekk ci télé di firi alquran léeg-léeg ñoom ñooy nekk ci télé di wax siira di jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ni mu daan dundee léeg-léeg ci télé yi ñoom ku ci mel Pape Hann waaw ak ñi ci des nga xam ne ñoom ñoo koy dëggal bu waxee ñun iskay ak naan kon yàlla moo ko tuddi tur boobu xoolal sosal yàlla subhanallah bakkaar bi nekk xoolal boo demee fële yàlla muy naan bam ne akhriju anfusakum al yawma tujzawna azabal huuni bima kuntum taquluna ala allahi ghayra al haqq subhanallah ak it wa man azlamu mimman iftara ala allahi kadiba nga xam sosal yàlla bakkaar fiitu ko kaw subhanallah ñu xam ne kii yàlla lay sosal mais ñoom dañ ko toog di ko encouragé nag subhanallah moo tax système mooy politiciens yi nga xam ne ay libéralistes lañu ak i socialiste xool na rek ñoom ak sëriñ si nii lañ def parce que ñoom dañoo comprendre ni ku fi nekk te àndoog sëriñ si te allié ak sëriñ si doo dem loolu lañ comprendre xaw ma nag ban xaw ma keneen kuy ñëw muy système bu bees koo xam ne ci société civile bi la bokk peut-être mu ñëw am beneen gis-gis waaw mais ñi nga xam ne ñoo jiite Sénégal ñu ko yàgg jiite ñaar la socialiste wala libéraliste socialiste yi ñoo bàyyi ko école Senghor libéraliste yi ñoo bàyyi ko école Abdoulaye Wade ñooñu ñoo yàgg jiite Sénégal n'est-ce pas ñuy jiite ñëpp boo nekkul socialiste libéraliste ak sëriñ si nag ay gaañ lañ libéraliste socialiste yi ñoo bokk papa bokk yaay waaye ñoo bokk papa ñoom bu affaire bu méttee ba métti ñoom dañuy dellu quoi nekk benn libéraliste socialiste yi bu méttee ba métti ñoom dañuy dellu nekk benn dañuy déggoo bu keneen ñëwee ku jógee fee xam doo socialiste doo libéraliste ñoom dañuy fexe faagaagal la parce que ñoom ñoo bokk papa ñoom fu ñuy wutee rek mooy voilà ku nekk sa intérêt yaay bu taxawee mën nañ tàqali ko mais bu desul lu keneen di ñëw ñoom ñoo bokk papa ñoom ñu bokk papa doomu baay ñoom dañuy dem bokk dañuy dem ànd dañuy dem far léegi nag ñoom nag dañoo am allié libéral socialiste seen allié moom mooy sëriñ si mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di dooleel Sénégal benn gëtt la rek boo xam ni ay politiciens ak i sëriñ ñoo ko wër ñu xaaj ko ci digg bi sëriñ bi jël lii politiciens yi jël lee waaw sëriñ si nag ñoo gën a garaaw parce que politicien moom sa aduna kese sa àq aduna lay jël mais sëriñ bi day jël sa àqu aduna ak sa àqu àllaaxira day aldu kalpe sa aduna sa poche li nga da koy aldu kalpe da koy nangu àllaaxira nag mu sànk la parce que àllaaxira gëmloo na ne yow bul jaamu yàlla bul julli bul woor boo dee moo la res moo yor caabi aljanna da lay sànk 2 fois moo tax Sénégal pour mu naan fexe leen installé tawxiid d'abord dëkk yu am bokkaale yëpp kenn avancé wul dëkk yu am sëriñ yëpp avancé wul dëkk bu am taalibe bépp dëkk bu am taalibe laa la wax avancé wul bépp dëkk bu am ay sëriñ yu ñuy topp di leen raamal ko sukkal dëkk boobu avancé wul
jël leen Sénégal jël leen Soudan jël leen Pakistan jël leen Inde dëkk boo xam ne dafa am ay sëriñ ay babooru taalibe topp la di la sukkal di la raamal di la bayal say tool doo liggéey di la bayal gratuite di la liggéeyal gratuite Afrique kese la am ak dëkk yu am sëriñ yi kese la am liggéey gratuite liggéey la nii gratuite jël sama ñàkk liggéey la gratuite bayal la sa tool gratuite Afrique dong la am amul feneen Sénégal dong la am amul feneen moo tax bu ñu bëggee dëkk bi avance système u taalibe bi dañ ko war a jëlee dafa war a jeex nekk ay taalibe non loolu doxal réew jël leen li ma la wax Europe soo gisee mu avancé Arabie Saoudite amul ay taalibe amul kii sëriñ la kii taalibe la dama lay liggéeyal ci Madi Furo amu fa moo tax dëkk yooyu dañoo avancé ku nekk li ngay liggéey sa ñaq moom ngay lekk moom ngay naan laajal bayro bi Europe boo liggéeyul doo lekk doo naan ak noo mënta toll nag nekkal doomu président liggéeyoo doo lekk doo naan doo fay sa kër sukkal nit di ko raabal doo ko gis moo tax ñëpp avance ku xëy yaa ngi xool nooy liggéeyee yaa ngi xool nooy amee waaw loolu mooy développer réew mais réew bu amay taalibe bari ay taalibe am sëriñ bari tariixa mënul dox moo tax Sénégal pour mu développer nekkul rek faa ngeen jëlee fi système politique bi de libéralisme. asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Daaru Sunna ñu leen di leen ziar xayaakum la Seydou Jamil waaw xam nga ñoom Paa nag ñëpp ci ñoom gëmuñu Gana xam nañ Gana li ñu wax dara du ci dëgg mais problème mooy ñoom lan moo tax ñoom amuñu fitu weddi lan moo tax amuñu te ñoom wax dëgg yàlla l'islam moo leen war a gënal Gana waaw défendre dëggu yàlla moo leen war a gënal xanaa ku toog di sosal yàlla wax dëgg yàlla kooku waaye nag xam nga problème mooy bu fekkee ñoom ñi ñëpp rek ku ci nekk sa kilifa ci seen ñàll yooyu daa sosal yàlla parce que même Papa mi sëriñam noonu la waaw sëriñam noonu la li Gana wax nii moom mi wax na lu mel noonu waaw ñoom ñëpp seen sëriñ ñoo yemoo kiif lañu moo tax parce que Gana li muy wax nii fee boo demee ci téere sàngam ak téere sàngam nga gis kële wax lu yées la kii wax waaw bu ko defee nag Papa du wax parce que day xam ni moom sëriñam wax na lu yées lii waaw moo tax gis nga ñàll ci boppam moo xaraamte bon waaw moo tax ku nekku ci Alxuraan sunna da ngay fees del ak taq rek ngay fees del waaw mooy boo dee jub-jublu sax nga naan man dama jub-jublu waaye man moom ci ñàll sàng laa bëgg waaye man moom yii gars yi ñoo koy wax gars yi daanu jëli waaye man duma ko wax yow doo ko wax waaye sa sëriñ moo wax lu gën a bon loolu waaw ki nga ni moom moo si wasila moom moo gën a bon ñëpp waaw te léegi gis booy sufiyanke ndaw yi naan man damay góorgóorlu dinaa jàng xadis dinaa jàng alxuraan damay julli ci mbooloo ma waaye man duma jox loxo jigéen waaye ban tayib naan man sama soxna du xeesal man duma jox loxo jigéen nangam waaye yéen li ngeen di wax da ngeen tuumal suñu sëriñ waaye man nangam di wax te moom mooy naan day góorgóorlu moom ci moom pas-pasam moo li muy wax nii loolu deuxième la sax mais moom pas-pasam moo yées mooy lan mooy sos mooy sos ci diini l'islam bi sa sëriñ ñëw sosal la ci l'islam nga accepté loolu d'accord loolu naan da gars yi dañuy daanu leer rek yow ki nga ni moom mooy sa sëriñ moom moo xotti ñal yu bàyyi ko fi waaw moo tax daal lu waay du sàkku moom na nga sàkku Alxuraan sunna waaw ñal yi moom safara la jëm ak nit de. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu axi Malick mbokk gën nañ la dégg baa yaa ngi am jàmm rek alhamdulilah ñi ngi rafetlu partage yi am na solo wala yàlla fay yiw waaw ni nga ko waxee noonu la de c'est que nag li tax moom ñimewul bokk na ci tamit mooy que ne dafa ragal kuréel wi te ragal yat yi génn wala léeg-léeg internet bi gars yi tàmbali koo croix wala gars yi tàmbali koo menacé murid yi loolu moom moo tax mi ngoog ba beneen bi tamit li nga wax lu am solo la ragante ligg la waaw parce que ku ne da nga am loo denc waaw te li olof di wax rek nit ki moom bu fekkee ne da ngaa denc dara moom da ngay ragal de boo maytu rek ñu mel ni yow ñoom tamit génne ko. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. axi na ngeen def mbaa ngi si jàmm alhamdulilah waaw ma ne ko gis nga ko de lii la ñuy woote de ak di ko wër di ko tasaare léegi nag ñu ne kenn bu mu wax ku nekk na nga maandoo waaw wala sax léeg-léeg ñu ne ñu yéen ay wahaab yi ngeen
lii lan la joteeg wahaab yi ah li nekk ay wax yu bon xasanaatin kunna law xusimat yowmal jawaab bayna ahlil kufri maxtaraxu mu ne xaadimu rasul mii ngeen may laaj mooy ki nga xam ne amul benn ayib ak taalibi dooy caaxaan yaa ñëw ne jox naa la sama bopp àddina ak àlaxira loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi sëriñ bi mu mënutoon du jël engagement kenn lim diggee da koo man da koo xam kullu muridin bi yelus yazaat wa innahu min al adab ba'd ku aju ci man ku ne jox ma sa bopp tamit dëgg da nga texe àdduna texe àlaxira sëñ Tuubaa bu fekkee mënul lu dara kon war nga koo xool ci ña fa jiitu woon luñ mel yoon wi du coow rek sëñ Tuubaa nag nee na woon am na ñun danaa leen yëlbu am na ñun danaa leen sëlbu am na ñun danaa leen yóbbu fa ma jëm ma boole leen rëbb bari ne ku ne banaa sëñ bee la ba sëñ bi daa am kuy ñukk naan ku ne ma fi ñukk ma ne la ñël sëñ bi ne ko maa fi ñukke ku ba ni ñu ko ma ne la ñël ku ma fi ba ma bale sëñ bi ne ko maa fi bàyyee Allahu akbar murit pire tànneef la dëgg la ixtaara maxtaarahul muxtaaru neamalahu faxtaarahu wa huwa muxtaarun wa muxtaaru ku fekk tànneef nga tànn fa tànneef day xam boppam waaye lu la neex def lu la neex wax waxee nga ne man murit laa loolu kenn du ko def sëñ Pape tur wi yàlla tudde sëñ Tuubaa mooy Abdul Xadim Abdul Xadim waaw Abdul Xadim waaw sammayta nii qat an bi abdikal xadim yaa man yaquudu lii busharatin tudu lii da ko bind waaw moo tax ma ne la moo tax ma lay wax bi la sammayta nii qat an bi abdikal xadim yaa man yaquudu lii busharatin tudu yàlla ma tudd ci lu dog alhamdul xadim moom tuddew ko boppam déedéet yàlla ko tudde waaw yàlla ko tudde sammaytani qat'an bi abdikal xadim yaa man yaquudu lii busharatin tudu xam nga ne fi naan sëñ Tuubaa xadim sëñ Tuubaa xadim sëñ Tuubaa ne yàllaa ma ko seeral dana feneen shahida lil baaxi bi anniya al xadim wa xidmati lil muntaxa bishrun yadu est-ce que sëñ Tuubaa xaritu bi yàlla sëñ Tuubaa xaritu bi yàlla sëñ bi nee na yàllaa dajale kuréel la yëpp seereel leen maa di xaritam salaamaaleykum wa rahmatulah Abou Jamil waa gars yi di seen doole lañ yor moom te beraluñ ko kenn nag amul kilifa amul taalibe gis nga ba fi sëñ bi yabalee taalibe bi ñu dem nguufaanal ko Sidi Lamine ca wal fajri yóbbul ko sëñ bi kon dalay loolu moo lay won ni gars yi xam nañ li ñuy def bu baax boo fi waxee lu leen arrangé wut léegi ñu jël si la sa kër caw la caw yu safa saf moo taxit gars yi doole ji lañ ragal ak itam yenn saay nga wax keneen wax bu boobaa mbóot yi feeñ. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu Cheikh Ibrahim xayaakumullah axi gëj nañ déggante mbaa yaa ngi am jàmm rek alhamdulilah macha allah waaw loolu dëgg la mais nag boo xool nag ñoom rek lañ koy defante de waaw mais ñun moom dañ ñoo bërgël ñun moom dañuy dajji moom waaw waaye ñoom seen biir moom kenn mayul kenn sa morom laal sa morom waaw mais ñun moom mënuñu si ñun dara dañ ñoo bërgël waaw mi ngi ko dafa bokkul nag ñoom millatun waahid te ñun xam nga violent wu ñu jëfandikoo wu ñu kàttan xam-xam rek ñoom xam nañ loolu xam nañ ni ñii moom ci xam-xam rek nga leen mën a nga mën a jëflanteeg ñoom moo tax ñaare moom côté boobu moom dañuy sànni seeni xeer yoo xam ne wóor na leen lii amut rek di ko sëlamee ñeneen ñi nga xam ni ñoom xamuñ lu xew waaye xam nañu bu dee mbokk yi moom ñoom ci wàllu xam-xam la ñuy jëflante bu dee ñeleen nag moom beneen côté bi moom millatun waahid ba pare dañoo violent kenn ku ne am na loo dencal sa morom loo xam ni keneen ki bëggul nga xam keneen ki bëggul nga xamal ko ñeneen loolu mooy affaire bi kenn ku ne am na looy nëbbal sa morom